salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci Tektal TV di seen bi nga xam ne que yéen a ko jox bopp rafetlu fu mu jàpp def ko seen yëfi bopp surtout waa diaspora bi ak waa Sénégal ñëpp bëgg ko kon da ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko ñun nag njëriñ rek ci la ni dox bu dëkk bi am ay teesante ay féewaloo ay diw takk na takk suuf takk na ci kaw dem na ci suuf dem na dikk na ñun yooyu yëpp suñu yoon nekku ci liñ bëgg daal di xam mooy sutura ak lu jëriñ nit yi doon émission boo xam ne que dañuy fexe ba bu ab xalif général sax dinu seetaan dundus moo tax ku tas yàlla na la yàlla may kaneen ku amul soxna yàlla na la yàlla may ku amul jàmm yàlla na la yàlla may jàmm ku am jàmm yàlla na sax yéneente jàmm te bàyyi xawente sutura beeg topp ay bës ak yooyu bay xaawi sutura nit yàlla na ci yàlla musal ten bàyyi tamit loo nekk ak nit ci jàmm ngeen bàyyi ba ngeen am jot ba ngeen am problème ngay génn wax suuf yi ñu ko yóbbu ci kaw loolu mooy añ ba pare sax di génn naan suñu kër gi ginaar lan añee yooyu ay deuxième la quoi ñu ñëw nag ci suñu équipe nationale bi Cheikh Talif nag ban dalee wax bokku ñi nga xam wax dafa xew rek ku ne di jël di wax de ñun ba ni am baat ci équipe nationale du léegi jamono yi boobu benn télé moo am beneen télé bi 2STV ngoon lay ubbi ñun RTS ñun ñoo doonoon xale bi ni teg ci fleur yi ñuy taalifal lion yi di wax yàgg nañ jël suñ engagement temps yéen doon wax naan nan teg fee baal ba te jublu ca bal ba te sore jànq ba ndax duñ wute kubba jamono jooju du léegi ay ñoom Moussa Ndaw di nangu suñ talent ak yépp noonu Pape Madi Diop Daxaba waa RTS Daxaba Mamadou Ba Abdoulaye Dabo Jérôme Diouf ak yooyu ñun ak équipe nationale du léegi li ne wax nag ci équipe nationale ay point la dama bëgg a fàttali Ousseynou li ngeen déglu bu baax Amadou Makhtar Dieye bi may fàttaliku mooy fi mu nekk nii problème principal du Sénégal mooy nan jàpp ne danoo réeral xaalis jàpp ne réer na mais nan ko seet buñ ci jotul fekk muñ nañ ko ba pare buñ ci jotee mu mel ne dañ ñu koo may ndax lan yaakaar bu dëkkee tas moom bañ yaakaar dafa am ren nag yàlla dimbali nañu waxkat yu bari taluñu wax tal nan leneen coupe bii nag war nañ koo mën a jekku xam nga Algérie day ñàng Côte d'Ivoire ñàng Cameroun ñàng mais du question da ngay dóor ñëpp da ngay dóor kii ñu dóoral la kee kan noonu la 7 match rek di nga jël coupe bi incha allah comprendre léegi fi mbir bi nekk mooy coupe d'Afrique man yi ni négliger laa bëgg ñu teel ko bàyyi xel déjà bii meilleur troisième dafa am mais gis nga boo jëlee P daje ku jël meilleur troisième boo leen dajee mu ñëw ba ca fin ba bu la dugalee bii boo xam ne que orso bi dem mi catu wela sax bu duggee ñàkk nga bu la dugalee penalty ñàkk nga instant bi li ñu war a farlu xam nga mooy lan mooy suñ problème bi nga xam ne que ñun Coupe d'Afrique problème mu bii la am kon bu ñuy bàyyi xel na ni lijjanti attaque bi comme ñëpp moom dugal leen du yomb te dugal fi mooy jafe-jafe man li may tiital rek mooy bis bu ñu jiitoo fu ñu jëm bis bu ñu jiitoo fu ñu jëm kan ngay wékk yaakaar gi Seny Dieng jekku na système bi Mendy day ñëwaat mën na ñëwaat mu gën a baax mën na ñëwaat Seny Dieng tane woon Gomis mën naa ñëw tane leen ñoom ñaar lu ne mën na am mën ngaa ñëw ba final ñu ne la Sadio Mané du football wala nangam ak nangam kan bi il faut ñu pare lépp même ñëpp wér nañ cat weesoogul mais li ëpp solo daal te mat a xam mooy dugal bii parce que problème bi mooy bii nim ñu jafee nii nag moom du yoon njëkkee lu bon nag teg ci lu baax baax na El Hadj Diouf li mu wax Sadio Mané tamit d'accord nan Sadio Mané d'accord ci mooy nii ñu wax la dëgg sax nga nangu oyof loolu day baax ci groupe ba buñ toog dëgg yi ñu war a wax ñu bañ ko wax ba problème di am parce que fii Afrique dafa am lu mu laaj bu naaj bi tàngee bu seddee yépp te puis ku war ñëw ba wàcc loo war a te xeeb ko bu dee da ngaa njëkki li gën a metti lii ñëwaat day oyof ci yow comme football nga 13h football 13h football 16h di nga am 19h di nga dem ba am 20h mbir yi baax ku war ñëw ba wàcc loo war a te xeeb ko kon njëkki li gën a metti teg ci li gën a neex comme dara seddu fi moom mooy li gën mais li ëpp solo te doon suñ principal problème ngir yàlla nañ ko bàyyi xel ñun amuñu kuy dóor bal arrêté te Sadio Mané bal bu mu jël ñu daaneel ko jaaw bal de day daanu keneen day daanu parce que lan la xam nañ ne ñun bal arrêté buñ am moo ko tuusa yem ci ñun mënuñu koo jariñoo duñ ko centré ñu mbëkk ko duñ ko dugal direct
kon nag war na noo am ay ñuy tiire coup franc waxuma comme ay li ñu doon wax sax naan kii Pape Koli Diop Henri Saivet ak nangam ndéedéet man koo xam ne dafa mel ne Juninho maanaam 80 coup franc mën na dugal 50 yi nga xam ne kii da koo man coup franc yi muy bañ a naaw tey jub buñ fexee ba am coup franc mu équipe ban di dajeel xam ne am nañ danger comprendre nga mais buñ amee coup franc ñee duñ tiit sax bu baax loolu tamit du yoon beneen bi ñoo ngi toog fii penalty bàyyiwuñ ko xel de Sadio Mané mi ko bàyyoon di dóor mooy dóor imagineel nga dem tiro bi 5 yu njëkkee dóor ñeneen ñëw taqale maa ni heure bi leen ko war a entraîner déjà heure bi sax entraîner ko retard na balaa ngay dem kaan nga ko waroon a bàyyi xel len amul détail ci Coupe d'Afrique mu des tamit beneen danoo tàmm lool nekk ci 8e de finale au lieu que ñu lijjanti ko ñuy lijjanti kenn dajal quart de finale loolu nan ko bàyyi xel nan ko lijjanti match par match et puis borom turu ndaw tamit bu ñu dajee ak moom lu ci ëpp dañuy am problème comme bu ne woon yii Sénégal ak Égypte ñu rey suñu bopp Sénégal Tunisie ñu rey suñu bopp Sénégal Cameroun ñu rey suñu bopp mais buñ xëyee nanu ab Sierra Leone wala ab nangam rek ñu tuutal tur yi ay Malawi ay nangam ak équipe bu coupe d'Afrique léegi tur yi mën naa tuuti de mais équipe bu tuuti amu fi et puis boo fi ñëwee bëgg lu sedd da ngay sonn léegi nag mu des lenn coupe d'Afrique bi nekk tamit Cameroun il faut ñu wax ak moom Cameroun tamit bu toogagul suñ dara leeragul parce que mënuñu ñëpp di am ay cas corona ñoom duñ ko am mënuñu ñoom boo dajee ñoom li ci kanam dofuñu parce que fekkee nañ fi Nigéria 2000 ay fas dugg ci terrain bi Égypte tamit ñëwoon na fi ay ñaari bal léegi ay arbitre ak yooyu léegi bu ñu demee ba nuy jiiñ arbitre yi lu moom ñu jox ñu ko déedéet jikko Sénégal a ngi fi ba léegi de gars yi bëgguñ ñu de bu ñuy jekku dina ko wan VAR beeg arbitre beeg corona beeg yépp nan ko moytu et puis tamit Aliou Cissé ñu may ko jàmm tuuti quoi ñu may ko jàmm parce que tamit neexul ba neexul même bu xam-xam bi desee équipe nationale du Sénégal ak réewum Sénégal la yem ku bëgg ñu yab la rek yor ko di nga am lu la metti léegi parce que équipe la boo xam boo ci duggee rek dan la yab mais nit ki tamit li ñu lay fay li ñu koy fay xaalis yow fayuñu la nga bëgg ko ci ëpp xam-xam day doy waar et puis ku nekk ci bitti li muy gis ki nekk ci biir du ko gis mais dañu war a xam ne équipe nationale ba léegi li naan am na ñuy yàq ci suuf loolu weesoogul parce que yenn cuune yi dug neen quoi entraîneur di ko def kon ngi jàpp ne tamit entraîneur bu am na tamit ay dirigeant am na ñeneen ñu gis kooku ñooñu wax yu mel noonu mais nit ki li nga am ngay dugge marché mais nañ jàpp ne CAN bi dafa yombul nañ ko lijjanti match par match di leen wax que ne beneen problème dafa am ci biir Sénégal kan la ñuy wékk suñu yaakaar ci dugal bii bu ñu defati CAN tamit logo yi ngir yàlla ñu bàyyi leen xel parce que gis ngeen Mohamed Camara góolu Sierra Leone bi kenn xamul fu mu nekk mi ngi ñëw di wane boppam gis ngeen Guinée Équateur maanaam kenn ku ne ngi ñëw di wane ay star amu fi di wane seen bopp ñun ñu jël ay tubaab yoo xam ne que xamuñu Sénégal carrément ñooñu tamit dafa baax boo liggéey bu ñu demat tamit ñu jël benn cadre logo mu doon obligatoire nit ñi moom dañuy demaale mu bokk ci sa liste faaw 5 bokk ci wala 4 bokk ci pour bu indee naaj bu tàng ak indi yëfu Afrique parce que Afrique la nekk de fii nii ñu nekk du Liverpool du Real du kii ñiy dugal ci Ligue des Champions yëpp ñi ngi fi biitaleen kon Afrique dafa am réalité bu mu laaj yëfu boppam la duñ la may espace 2 secondes yoo mën a daw yow keseeg bal foo jëlee bal ñi ngi sa kaw te équipe bi wax ji bëri na li ëpp solo Coupe d'Afrique tamit mu agsi bu ab sëriñ waxee ne duñ jël coupe bi ni di jël ko saaga ko ab sëriñ bu waxee ne coupe bi day ñëw ñu ne ko bunu cattu ku boot bukki xaj baw la kenn mënu si dara nii ñuy waxee nii dëkk boo dem noonu la coow li bari kenn biis ñu ne ko bul way kenn biis wayal comprendre nga parce que luy firndeel ñiy fubal xam ne ñi ngi ci CAN rek li ñu nekk moyen national lan sol day mel ne drapeau réew lan yor luy firndeel ne du lu ndaw rek waxkat yi côté boobu dañ fiy baax mais du question li ñuy wax la ñëpp dégg
lépp solo mooy ku fi man di manqué fukk ak benn ci biir fukk ak benn ci beneen équipe ba 10 bi 10 b 11 b 11 b xam nga lan la mooy erreur yi ñeneen di am maanaam góolu Côte d'Ivoire bi am na erreur bu mu def ba jël bal bi sànni ci biir ñii naan góol bi yabaate na bu bàyyi woon mu génn ñii naan pelouse bi baaxul ñu jàngat ci xool foofu lan lañ ci moytu Mali Gambie ñëw nañ ba ci fin bi penalty am ñu xool erreur penalty yooyu ni muy amee bàyyi xel seen loxo boot ko xool ba xam buñ ko dóor sa loxo yépp nga moytu contre Soudan ba léegi buñ fàtte ne final moo nu ko xañoon africain lu bëri mën ngaa jéngu ba fin temps kenn xëy defal la penalty boo xam ne que fa mu amee sax bal ba amu fa yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel te xam ne arbitre yi du ñu fi nekkal mukk arbitre yi Afrique erreur du fi garaaw carrément Cameroun muccagul mais buñ bëggee jàmm buñ fi taxaw di tal match bi naan buñ génnee ke ay calcul ak yooyu moom nan ko teel a bàyyi te jublu ci match bi ñuy dajee bi ñu am ñu res kooku buñ paree ci kooku suñu yoon bu nekk ci keneen gis nga Ismaïla Sarr bu fi nekkul Krépin nekku fi Koulibaly nekku fi wala ñu nekk fi yow mi fi nekk feesal place bi parce que tamit yem nañ Aliou Cissé mais ñi dugg ci terrain bi di football loolu mbiri ñoon la de comprendre wax match yi am nag d'accord baaxagul li des bari na mais wax dëgg yàlla njëkkee lu bon mujjee lu baax moo gën njëkkee lu baax mujjee lu bon yàlla mën nañu suturaal ñuy rectifier suñu erreur di dem ci kanam kon nan bàyyi équipe bi jël lu bon luñ jël rek teg ci kawam ne léegi kenn ku ne di wax boo xam ne que tamit da ngay bëgg sa wax boo ko waxee mu nekk loolu baaxul ci équipe maanaam di wax boo xam ne que boo sañoon nga am dëgg rek te réew mi yàqule déedéet waxal sa wax bañ a am te réew mi baax le affaire yi nag du ay xon de ay xon yooyu ay deuxième la bu doon ay xon yooyu bu demee coupe du monde wane suñu bopp problème bi lan la ñuy dugg ci terrain bi man 11 yooyu laay waxal fulla ak fayda ak jom gis nga Cameroun seen bopp yi nin war a mel lañ koy bàyyi duñ fi nekk di dafalaa yu ñàng ak toile toog leeral ak yooyu yëpp nekkuñu ci et puis frappe dafa bokk ci football frappe comme ni ko kii di defee nu mu tuddati Modric bu dóoree xam nga ne 100% du nekk di naaw ci air bi frappe muy naaw yooyu moom taxul ñuy wax ak tamit mu ñu naan wuu la laa bu góol bàyyi woon mu dugg loolu waxu dof la góol bi jàpp ko tax ko fi dugg mu naan ak bu camp yokkoon tuuti yooyu nekkuñu ci carton rouge yu mën a ñàkk yi ñu fexe nun ci mucce carton jaune yu mën a ñàkk yi ñu fexe nun ci mucce même boo dugalee bul kontaan ba si mu yére di am mi carton penalty ñu entraîné ko ak coup franc man lii laa d'accord si équipe nationale Sadio Mané beneen côté tamit moom damay wax ak yow di nga dégg ko ne Koyaté mbirum Afrique lim laaj Koyaté ñëpp xam na ne yàq moo gën a yomb defar d'accord parce que Koyaté day marqué moom ab gaañekat la du kun war a gaañ Sadio Mané du gaañekat kun war a gaañ la kon tamit bu leen ko jël rek méngale ko li mi fubal Liverpool war naa mën a def loolu ba tax tamit nit ki njëriñ loo fekkee da nga koy tal ba pare nekk fa balaa nga naan naam nekk fa du jël tamit africain yu dof yi nga xam ne que yàq carrière yu jàmbur du dara ci ñoom nga jël nag saam wanteer sa bopp tamit loolu tamit bu leen ko digal nit quoi nit ki patriote bi mu doon mooy bàyyi na lu mag ñëw ci lii la mi am ca lee mu ëpp li mu am fii kon réew mi ñor na ko bu baax a baax a baax a baax mais Sadio Mané bul nangooti tamit nga dajeeg équipe ka nga fa nekk ka dakk capitaine ba wala muy seen leader ak yow buñ ko nattee yaa koo suddayo kon bul nangooti ñooñ doon am de match sa kaw bu ko nangooti yaa ngi def li la war nag mais ngir yàlla comme yenn bal arrêté yi mënuñu koo jariñoo ñun nun koy tëmbal ci camp yi tamit jub di tëmbal ci camp yi mu jub comme coup franc amaluñu njariñ man bal bu jub te sec et puis buñ fi demee série penalty téléphoné ngir yàlla bu ko fi kenn dóor ku wóolul sa bopp bul dóor ku wóolu sa bopp même boo mënul dóor ngir yàlla penalty ñan la jub sec te gaaw penalty yi ni xase nit yépp ay téléphoné lay doon ay naawal ay yu mën a ñàkk wala yu mel noonu mais da ngay dégg ko naan diw penalty doo wala nangam penalty ci football la bokk touche bu baaxul dañ koy nangu jox ko kaneen coup franc tubaab bi buñ amee même bu Newcastle dajee woon ak City am na coup franc yu Newcastle di am da ngay xam ne lii dansé la
il faut suñ bal arrêté yi doon dansé ban xam ne lii dansé na beneen bi Aliou Cissé tamit maa ngi lay waxal lu baax mais changement boo ko waree def nay teel ku war a génn nay teel a génn ku war a dugg tam baax na koy teel a def lu baax dañ koy njëkkee mais man li may ñaan bul ñu jiitu bis bul ñu jiitoo làmbaay ñaaw de équipe nationale du fo ñu continuer waaraat leen ci Pastef bi mooy xare ngeen nekk xare la mbirum réew la réew mi doon lu mat 15 millions d'habitants ñu tàll na ci 11 dugal la ci biir loolu poste boobu boo ko jàppee lu ndaw rek yaa ngi def erreur doon leen ay patriote gëm-gëm joxe sa bakkan ci terrain bi attaquant de pointe yi tamit ngir yàlla 10 match dugalun bii du yoon man boo tax ma ne leen bis bu ñu jiitoo làmbaay ñaaw de problème bi mooy nanu yéeg dugal yi Coupe d'Afrique li ci ëpp solo dugal la comme bu la dugalee nga way di del dugali rek Bayern na ngi nii da nga dégg ñu ne la défense am baaxul mais lu défense bi encaissé attaquant bi mën nañ ko lijjanti parce que da nga koy xool ci ni Sénégal mel rek région yaa ngi nii boo fi nekkee doo fere lu bari mais doo yor lu bari ndax liggéey amu fa Dakar nag loo am ferewaat ko mais moo tax ñëpp a ngi Dakar kon nan jël suñu doole yëpp def ko ci attaque bi fexe am dara man dugal laa gëm de dugal bii fin temps ñu moytu ko ay daje kii di calcul ay Cameroun suñu yoon nekku ci Cameroun la ni dajeel Cap-Vert la ni dajeel Burkina ak yëpp ku match par match nañ ko jox àq mooy yu vert yéenu gën a jig buñ ci suñu yoon nekk yu weex yéenu gën a jig bu ci suñu yoon nekk terrain bi dañuy déplacer suñu yoon nekku ci parce que Portugal la ngi ni ba mu jël coupe d'Europe ñi jëloon pay ñëpp mais troisième la génne mais ba mu génne dafa dem wulli leen ñu mu jeex ñu dem foofu et puis boo naree centré bal boo xam boo ko centré leer na ne le centré ko moo gën def ko ci camp yi centrel mais boo bëggee natt sa xel ñaar bëgg na maa passe bëgg na maa dugal du baax yow defal leen rek amul benn objectif mooy dugalal ci camp yi mu dugg wala nga passe nit ñi xam ne da nga doon passe wala da nga doon dugal mais yenn naawal yi moo mën a ñàkk gis nga fulla frappe maa ngi leen koy wax Cameroun day frappe de ni ko président Macky Sall wax Allemand yi buñ la jëkkoo dañ la koy wan bu nu yor jikko Manchester doo gaaw a doylu am deux rek faral Manchester dafa metti mais faral Sénégal dafa metti de bu leen gëm ñu naan fii mystique maanaam ku dun mas a jël coupe déedéet ba léegi lu leen góorgóorlu ku war ñëwee ba wàcc loo waraat xeb ko il faut que ñu calculer ne dem nañ final 2002 tiro bi leen ñàkke ñu demaat final ci biir match bi leen ñu gagné kon il fallait que pour ñu fàtte mbiru 2002 parce que damay xaw a am lu ma metti bu ne Sadio Mané temps de bii la am ci CAN ay André Ayew filin am ak nangam na ni dugal mooy lépp dugal bi nag na valable rek penalty la touche ba la mu rëcc ci dugg dafa kii nan dugal rek bii Inzaghi yooyu bëgg nañ bii Van Nistelrooy bëgg nañ bii Raoul yi bëgg nañ bii Cristiano yi bëgg nañ et puis équipe nationale nag yor ko dégg wolof tamit wóorul quoi parce que li ngay dégg mën na la déstabiliser réew mi ñëpp dooni entraîneur ku ne di wax man li ma gëm mooy nan pousse équipe bi mais lu leen pousse nag toog kun dajal dañ koy dóor ñun ñu naan dañ koy dóor ci biti la nekk de yéen ñi nekk ci biir il faut ngeen di jël engagement dañ koy dóor wala du nu gañe te man du nu gañe sax d'accord ma dañ koy dóor laa bëgg et puis di bañ a jekku kenn muy mucc xam ngeen Guinée jekku woon nañu moo nu waroon gañe ci yoon mais comme ragale na la xel ba li ko war mu nii la yow doy na ko yow nag bul nangu loolu fexeel attaqué ko dominer ko gañe ko te puis ñu fexe nag ay occasion di nu yomb quoi parce que occasion bu lu dul yomb tamit ñàkk yaakaar tamit loolu nooy loolu xool leen ci Mali Gambie 10 minutes égalisé nañ xool leen ci Sierra Leone équipe yi fi nekk équipe bu ndaw amatu fi de te gis nga li ci kanam a gën a ñàng arbitre yi ay professionnel ay yooyu yëpp mbirum saa yi def li la war rek
et puis tamit Sadio Mané bu dee ni muy footballé Liverpool gën na saa waay nag nga classé sa 9 ba pare moom nga ne ko traîner ci terrain bi ne yaa xam magum jëm nga xam nga li la war loola arrangé defal tënk joueur it baaxul ci entraîneur ak changement yu kii Diao Baldé il faut tamit ñu wax ak yow dugg nga benn match doxoo beneen match nga dugg tamit laaloo bal kon buñ lay jox sa sens tamit la nekkoon ci yow bu dee siru bi dafa deñ nga wax ñu ko ñu wàññi yaakaar ci yow nga dolli li nga doon def Saliou Ciss ñu ngi lay gërëm mais gënal yokk sa confiance comme Mendy bi nekk Real léeg-léeg tamit day jël bal bi rek jóbali camp yi dem ñemeel paas yi daal nay jub te gaaw te ni football boo xam ne que nag man fi nekk nii ay football bu rafet ak yooyu sama yoon nekku ci de na ñaaw na rafet na kii ñun bii leen soxla dugal ak moytu encaissé surtout fin temps ngeen boot seen loxo yi ci ginnaaw moytu penalty yi ngeen bañ a évancer hors-jeu yi di bàyyi xel loolu ngeen moytu tamit arbitre touche yi bu leen kenn faaleeti seen wax valableul bu bii duggee pare VAR baa ngi fi bu ni kii bu leen faale defal li nga war a def ba pare arbitre touche jëratul déglu ngeen bàyyi xel leen tamit ay Ibrahima Mbaye ay Loum ay nu mu tuddati gan yi tamit ñëw di joxe seen bopp équipe nationale première match la wala tamit il faut ñu comprendre kaanu corona la nekk chaque jour li nga programmé mën na sensé ñu comprendre nit yi nit ki di ko encouragé mu gën a mën a jëm kanam moo gën nga jàpp di ko xas tey mi ngi mel ne tey ku amul liggéey ku koy conseil moo ko gënal ku koy yedd ndax amul benn nit bu bëgg lu bon bëgg a jënd mënoo jënd bëgg a dem mënoo dem bëgg a solu mënoo solu bëgg a takk soxna mënoo takk soxna loolu koo ci yedd da nga yeb da nga ko yeb mu la gën a bëgg loolu dakk kon nani conseil joxe conseil te bañ ji yeddaate yedd moom fi mu ëppee mooy ku taal suñu camp tey puis lu passé tamit na passé buñ waxati ci lii passé ay erreur bii am na nangam noonu déedéet li ci suñ kanam rek lañ war di wax lu ci suñ kanam tamit la ak seegut buñ ko tal de li teew ki teew la ni lijjanti bu ni dajeeg Sierra Leone bu ni dajeeg Burkina bu ni dajeeg kenn ku man di deew na lijjanti ki teew ba pare moo gën ñu naan ak diw la nit bu diw dóoree ñu dóor diw ñu dajeeg diw déedéet yooyu nekkuñu ci ak naan dañu moytu waruñoo dajeeg Cameroun nangam déedéet Algérie mi jëloon coupe bi toog na sax nangam nga yaakaar ne toog dafa valable déedéet du man dong bokk ma caa ko gën tey ñaan na doon lay accompagner bu nu yaakaar ay xooki tëji kan ak yooyu nit ki nag lii sa métier nga ciy fayeku daf laa war a jaral fulla ak fayda équipe nationale laan wax entraîneur bi changement yi nay teel lu baax nay teel di la wax nag moom fexe ba mucc ci ñu bañ laa dugal moo gën a yomb dugal ci force kon na ni teel a dugalaat buñ doylu comme ni ko allemand yi defee daal kon gërëm nañ ñi nga xam bëgg nañ équipe nationale bari auto école gërëm nañ ko Ousseynou lii Allemagne Pierre Hussard Allemagne nu mu tuddati Amadou Makhtar Dieye Argentine Benjamin Mendy bëgg équipe nationale Benjamin Mendy mi ngi koy nuyu bu baax a baax moom mi ngi France bëgg équipe nationale bu baax a baax a baax gërëm nañ tamit ñi bëgg équipe bi Zou Mbappé ak carte kat yi nu mu tuddati Modou Diallo moom tal na campagne bi mais ñu jàpp tamit ñu équipe nationale bu baax lee buñ ci fas politique nga bañ président Macky Sall bañ lu ko neex ba doo équipe nationale yéene équipe nationale ndam déedéet baaxul bëgg lu neex diw ba doo yéene équipe nationale ndam baaxul politique bi ak football bi bokkul football dañ cee def lu ne mu jaral ñu nan gëm ne nag jot na ñu am dara parce que équipe nationale nan wulli gagné ak Tektal TV bu baax a baax a baax gërëm nañ Mami d'enfant gërëm nañ tamit sëñ Ablaye Diop xaas di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam di gërëm tamit Fat Diop Amérique di gërëm tamit Gora Tall États-Unis di gërëm Mbaye Sak Diop di gërëm tamit waa équipe nationale yëpp ak tamit ñi ñuy waxee ci Tektal TV yéen bi am Tektal TV daal lii mooy suñ xalaat ci équipe nationale nan encouragé Lions yi ñaanal leen jàmm ñu am ndam te bañ a gaaw a doylu te farlu gërëm nañ tamit Petit Sow ci équipe technique bi ba Massamba Diop ci équipe technique bi kii nu mu tudd docteur Wade
ci équipe technique bi soxna May Diop ci réalisation gërëm nañ sëñ Fallou soxna Fat Jaxate gërëm nañ tamit ñaaña Dia Allemagne ak képp ku bëgg équipe nationale Penda Fall bëgg na équipe nationale xam na ne yépp moom mooy loolu mais nan am ndam daal équipe nationale gagné victoire lan soxla tey ak ëllëg Sadio Mané dabe jil meilleur buteur bi nag dañ bëgg nga koy jël del dóor bal yi muy sec Gana bal yi di sec fii du Paris fii du Liverpool fii Afrique la dafa am lu mu laaj bu leen ci bañ bopp buum saañum ngeer dem leen ba jeex Koyaté Saliou Ciss équipe nationale ca kaw ca kanam li jàngat bu doon wax ci équipe nationale rek pour encourager Lions yi bu baax a baax Bamas fan ngeen gis ne war nañ ci wax waaw lan ban côté bu manqué man daal tiro bii moom penalty moom maa ngi leen koy fàttali moom nan ko entraîné léegi penalty Amadou Matar Dieye penalty benn lii moom mooy lii dama koy dugal sax TikTok penalty yi nan ko bàyyi xel pour bu ñu demee tiro bi mësuñoo gagné ci tiro bi xaw ma Sénégal Afrique du Sud lan mas a gagné coupe Mandela ba xaw ma ñoom Matar Ndiaye dugal à part boobu tiro bi dañuy naawal di raté nan ko entraîné léegi. corner nanuy jëriñ dara corner yu bari yu jëriñul dara du yoon coup franc yu bari yu jëriñul dara du yoon bii fait temps mën na ñàkk nani dugal nan bañ a gaaw a doylu entraîneur bi changement yi nay teel ak lan penalty coup franc yi nay jub tey sec buñ ko mënul dugal direct nan koy centré ñu mbëkk ko franc yi naaw nan ko moytu VAR bi nan ak tamit seen loxo yi ngeen koy boot suñ gën ci seen ginnaaw pour kii bañ a dugg nu mu tuddati bal yi bañ ci bañ a dal ñuy xool VAR défenseurs yi ngeen bàyyi xel di avancer hors-jeu yi ba mu ñu indi li problème arbitre tous yi bu leen kenn faaleeti parce que seen nguur amul njëriñ luñ tiire bu dee dugg na ëllëg mën naa bañ a dugg bu dee duggul mën naa dugg bu leen déglu defale nga war ba pare carton rouge yu mën a ñàkk yi nan ko moytu dugal kontaan di simeeku nan ko moytu carton soxlawuñ ko joueurs yi nan bàyyi xel bu ñu dem ba final ñu ne ñu Sadio Mané corona wala nangam yépp nan ko bàyyi xel plan B défenseurs yi Cheikh Kouyaté xam leen ni yéen yàq moo leen gën a kii nit ki bu dee dafa war a teer a daanu jërul arrière bàyyi ko ba mu jub surface nga soog ko daaneel teel ko daanee fu sori mu doon coup franc bu tekkiwul dara yii conseil yu ma leen dajaleel frappe nay am frappe boobu ma frappe yi naaw nga xam ne tekkiwul dara ab simet lay kii rek di frappe bu jub te sec jub ci camp yi baaraas ngeen bàyyi xel seen loxo yi coup franc ñuy baaraas tamit coup franc yi ñu koy jariñoo wala bu comme bal arrêté yi duñ ko jariñoo nan yéex a daanu kon ban côté lan fàttewaat changement yi muy teel yow miy dugg na nga fexe ba na nga def lu gën ki fi jógee li mu doon def changement mu teel am moo xool ban côté lan fàtte équipe nationale yépp laa bëgg ñu dajale leen ko ci minutes yi nii xon ñu bañ ko yaakaar quand yi kenn tëju ko de sëriñ si lu ci bari dañuy nelaw nag comme fay ñu leen dañuy ñaan te yàlla tax rek duñ ci jël seen temps waaw bu ñu yaakaari xon bu ñu yaakaari xërëm nan def li leen war fukk ak benn leen ci biir fukk ak benn ngeen ci biir match bii ñu nekk lan tal buñ tal bi ci des borom trou ndaw wi équipe bi trouvé ndaw déedéet mais ngan di équipe la nan ko lijjanti pare soogo ko du nekk mukk fii di tal beneen match kon équipe nationale lii la laaj moytu bii fin temps ay waay bis bu ñu jiitoo fu ñu jëm na ni dugal bii leen soxla de attaqué rek te défendre bi gën a wóor mooy attaqué parce que bal bi bu nekkul séquence mënuñu la gagné arbitre yi su noonu la ni masa doon bay boo ngeen xam ko de dañ ñu jaxase de arbitre yi bëgguñu nu de africains yi bëgguñu de ku nu ci jekku dañ ñu koy def moo tax nañ gëm suñu bopp bu baax a baax ci biir terrain bi 90 minutes yi la fexeel ba bul encaisser avant mi-temps te na nga dugal balaa mi-temps boo dugalee benn pour défendre bi gën a wóor dollil contre son camp nan ko moytu lii daal laay wax équipe nationale ñu farlu bu baax a baax toilette yi soxluñ ko ay wattu dafa laag wat yu rafet ak yépp non bàyyi leen seen bopp yi ni mu war a mel Sadio Mané ku ni dajal fexeel nga doon homme du match parce que kun man di doon rek yaa ko gën a màgg dayoo ci kii bi jëlal meilleur buteur jëlal meilleur joueur jëlal lépp jëlaat ballon d'or ci kan bi fas ko léegi ñoom salaam moom la ni fas de même bu ñu toogee moo doonoon seen yéene ñoom Mahrez loolu doonoon seen yéene kon continuel njëkkee nañ lu bon kon nañ mu jël lu baax defaru bu am lu nu war a wax même bu la kenn critiqué bu ko jàppee sa noonu déglu li mu wax rek bëgg mu defar la waaw kon naaj bi mu tàng mu sedd ñu tuxu dem beneen hôtel ak yépp suñu yoon nekku ci
nan lijjanti kii fay téléphone yi génn Instagram bi bàyyi WhatsApp bi te tal coupe bi mel na ku nekk xare lii la laaj kuy critiquer nag nga wax te yàlla tax te bañ a wax sa benn intérêt daal équipe nationale lii leen soxla ñu dolli leen jom yokku leen ay binational ak ay yooyu yëpp non sénégalais nga mooy Sénégal nga sol na la jaral lépp bopp bun saañum ngeer ñii toog fi ñu toog naan ku ndajal dañ koy dóor ñooñu ay supporters lan ay seetaankat lan yéen ñi dugg ci terrain bi yéen a jël engagement dañ koy dóor duñu dóor nag bu leen ñëw ci benn match duñu dóor de dañ koy dóor te dañ koy teel a dóor ay prolongation yëpp mën na ñàkk mais jàngi leen tiro bii nag léegi ak coup franc ak corner di mbëkk jërëjëf Tektal TV ngeen abonné Tektal TV ci YouTube bi émission bu ñëw ngeen am ko xewal dikk loraa nga dak équipe nationale lañ wax jaajëf